réew mi ñu nekk di Sénégal amoon nañ fi maam yoo xam ne xëy na seen cosaan yëpp di diine waaye fexe woon nañ ba loolu naxu leen. Sénégal lu ñu ko daan bàkkee réewu teraanga. réewu teraanga mooy dàkkentalam dafay am lan lañ ci jublu muy foo mën a jóge ak xeet woo mën a bokk ak sant woo mën a yor boo ñëwee rek bokk amul xaj amul seen foo dugg rek nit ñi boole li ci seen bopp sama bël bi sama tukulóor bi sama wolof bi sama joolaa bi sama ba nga yëg ne dañ la boole ci sa bopp. noonu la Sénégal doon doxee moo tax ñu tuddee ko réewu teraanga lu ñu am bokk kook yow waaw mag ñi yàlla may leen pédagogie defar famille defar société mag ñi xikma la ñu amoon ñu jaarale ko ci sant yi yëg ni nit ñi dañuy xeebante ci sant yi ko sant sàngam ñu jël sant yëpp def leen i kal Sénégal sant boo fi mën a yor dëkk boo dem boo tumurankee rek ci yow la sant sàngam laa sant da nga fa fekk ku ñu la booleel ca aada bu yàgg ne la kooku mooy sa kal foo ko fekk lekk rek la lay jox ak naan waaw bu saalitee si mi yére jox la boo yëkkati soo dikkee mu yëkkati lekk gi jox la waaw kal bu nekk làkk wu nekk ñu wutal la sa kal ngay kalante ak moom foo ko fekk dootoo wéet gis nga loolu ci li dëgëral société bii di Sénégal la bokk ci li tax réew yi nu wër yëpp di xeexte bii bokk ci la bokk ba pare jaaraat ci xeet yi kër yee fa gàmmu diggante tukulóor ak séeréer wala fa pël soose joolaa fu nekk ñu fexe ba xeet bu nekk ñu utal la kal foo fekkee xeet bi ne ko sama jaam nga mu ne la yaay sama jaam ngeen kaf ree ba xuloo xeex dootu fa am te am na xeet yu avancé ba yegg ci dañu naan la xeet sàngam doo yëkkati siditam soo merloo xeet sàngam rek du baax ñu dem ba gëm loolu ba ñemewuñu ba boo ko merloo woon di nga fexe ba mu bég loolu ci liy waral stabilité réew la bokk mag ñooñu xikma la ñu amoon waaye boobu aada yàlla nangu na ko boobu aada yonent bi d'accord na ko ba nu njëkk a wax kay moo baaxul mooy bi def ay kiiraay te wàlli si nañu ñu nit mooy bi nga xam ne dañ cay catégoriser nit ñi ñii ñooy nit ñi ñii ñooy ñu kawe ñii ñooy ñu suufi ñi ak loo dëng-dëng kee lu mu baax boobu kay moo baaxul waaye gis nga yooyu lu mat a dekkal la lu mat a baaxal la bu ñu ko seetaanee noonu ay nit yu tekkiwul dara di mbubboo diine ñooy jaar ci tariqa féewét leen nit ñi ak ay politiciens yu gëmul dara ñooy jaaraat ci famille jaaraat ci tariqa yi féewaat leen nit ñi te mag ñi amuñu woon jot googu fexe woon nañu ba xeet yëpp dëkk fi duñu am benn jafe-jafe fexe ba làkk yëpp dëkk fi duñu am benn jafe-jafe fexe ba tariqa yëpp nekk fi duñu am benn jafe-jafe waaye léegi looy gis léeg-léeg sax politiciens yi jaaree fële ñoom it ñu mbubboo tariqa yi di ci wut seen i intérêt mbubboo tariqa di wut seen i intérêt te gëmun ca dara bala nga koo xam ñu wàcc ñeneen ñi di mbubboo xeet di ci wut seen i intérêt politique te gëmun ca dara loolu mooy lan moo tax ñoom dañu ñëw ngir jaxase loolu nag nit ku amul benn xam-xam amul benn culture amul benn valeur moo koy def mooy ñëw di exploiter ay xeet di exploiter ay tariqa da nga di ci jéem a tabax am réew waaye bu la yàlla dénkee xam-xam li nit mën a wax ni mu bare li nit mën a liggéey ni mu bare li nit mën a jàngale ci diine ji ni mu bare doo ca wax lu dul luy féewale ay nit rek ak luy taqatle ak ay nit ak luy saxal ay noonoo ci seen biir moo xam ci àddina nga nekk di yëngatu moo xam ci diine bi ngay nekk di yëngatu te ñaar ñii léegi ñoom ñoo occupé média yi ñoo occupé internet yi ñii di ko jaaree ci diine ñii di ko jaaree ci politique fexe ba xàjjaat leen nit ñi def leen ñaar loolu baaxul yàlla ñu ci yàlla musal waaye nit ñi tamit jéem a xam ay nitu intérêt yu mel noonu di jëfandikoo yu sensible yooyu ci taal ab dëkk wala jaxase ay diine yàlla nañu yàlla musal ci ñooñu